ti ñaan faqir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noongu dagaan ci Mustapha mi nekk marwata ak safa ak àqi am ndil Mustapha mi yàlla jébbal xarnu bi ak àqi mboolem ay rakam ak àqi seen baay ñu am ak àqi Seexi Bamba sarax nu naatal xarnu bi mboolem murid yëpp a ngi tuub di rëcc bàkkaar yi ni juub balu nu bay bay du nu góob sarax nu naatal xarnu bi Mbàkke dangay baraami boot tasak njabaat tawat gilaat ñu def maap antal pareet may làpp tooga xarnu bi aw ma maqaamam di la woo waaye murid yi ñooma woo na tawatal te bu nu woo caw la meññey woo xarnu bi tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi te bul ma tàngam lu ci ñaan ngir li ma bon tey ku kañaan murid yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy perantal lanu jooy soonu fabu leenu ne wooy ku nu yafal ba ndefe kooy mu dellu naatal xarnu bi gi sunu yaay te noongu raam ku ñàkk yaay day namp maam buural te boot nu ngala daam rokku ndi mboolem xarnu bi fabal sa doomi yëpp boot ñoomit ñu boot seenu njoboot ku munta boot nga jox ko mboo ndax yàlla naatal xarnu bi tafam murid yi suturaal mottili jàkka ji ñu naal foo tolli dolli seen alal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla am di Mustafa jamaay Mustafa bam tolle marwata ak saba ndax yàlla naatal xarnu bi mboolel murid yëpp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu daldi gooy ba seeni addiyaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaa ngi xiiba xiif luñ togg bargi ne ka fuuf Seex Bamba neel gën ñi mi ndeef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tool yi booy sëriñ bi giyaatul xarnu bi tax na ñi daan joxe ngi laaj ñi jàpp seen sas di xaaj kenn deetu leen fenn ba waaj sëriñ bi giyaatul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tóot ñàkk gi tax na kër yi weet sëriñ bi giyaatul xarnu bi sedeem gi tax na ñëpp jooy nawe di sax dootuñu tooy léeg-léeg mu war ba tooli gooy sëriñ bi giyaatul xarnu bi xam nan ne yaanu daan tawal daanu bayal daanu rojal daanu rojal fesal nga sàqi xarnu bi sa yërmandeenu daa defal lu xel dajul daanu fabal daanu tibal daanu leer reggal nga mboolem xarnu bi sa yërmandeenu daa sanal jigéen ñu yaanu daa amal tey ñeppayam kenn amatul sëriñ bi giyaatul xarnu bi ñii seeni sag-sag yi kuna ñii seeni gam rekk kuna ñii seeni gaay daggi guna ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moona ndax muy tane daaw muy gën a fa dellu gannaaw bara bi ay seex dinaaw ay mbàkke giyaatul xarnu bi woynu na woynoo ko torox yalwaan amoo kula sarax garab bu daanoo xob ya lax bambaay ndanjaama xarnu bi garab gu mag bu nee jirim garab yi ndaw yi di jirim meññeen ma say mbir maalam lii rekk a dal waa xarnu bi allah waa akbaru shamaan jamana moo mën a sabaan xéewali daf daa wala ngaan ci dabi mboolem xarnu bi libeeg sikeeg safaraan landaad yoo muy wala ngaan nuy xel li koppi di naan wate yi korne xarnu bi astaxfirullah al azim tuum nan landaade bi koom te muy lu neexoon borom njur bi le wuute xarnu bi xeewal gi daf daa wal wali bawoon ci nun di kelkele moo tax ma jóg ji pelpeli sëriñ bi geesul xarnu bi xeewal gi def daa wala ngaan
wax seen nga wuute nga ak sayaan xamoo xuur ak tund ak sayaan sam ndoxam àndal xarnu bi wàcc nga yow nag lu ama sa wax def nga ko jox ko mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax sa doon nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaaw gi weddatut mag ñi nga yaar kenn wuddatul moo tax ma naa la suuxatal njëmbali wan ci xarnu bi njëmbali mooy gaay ñëwoon daawe ci xéewali fi wan tey ñi def ñu bawoon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkka bon ci waaju baax day taskaram xolam bi jaax daal ceebu te ngi aña laax jaaxal na mboolem xarnu bi léeg-léeg nga ci am murit muy taxawaal ne marit wala mu xàcc def tëriit ndaw njombe gaay xarnu bi ànd ak commerçant yi jaay ñii waja seeri baxaay te xam ne yaa doon sunu baay ma tee nga naatal xarnu bi ñi dee ngi xàcc defi seef ñii defi dag ngir bañ a loof ñii daw baraw beeni fiif ma tee nga naatal xarnu bi yow la nu yaakaar nag abada ngir yaanu tàggaleeg bi daa tuum nanu mboolem len daa bakkaar ji ka ci xarnu bi yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yow nanu sarax nu naatal xarnu bi soo nu joxoon nag lanu yoroon dootu nu def nanu defoon xanaa yëgoone yaru nanu ku weddi laajal xarnu bi yaram lu nanu torox lu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu jébbu nanu soppiku nanu sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nan sunu këri baay gaddaa def la sunu baay Tuubaa di kër Bamba di ay sëriñ bi jeexul xarnu bi murid yi saali nañu leen ngir xam ne yaa leen amewoon yaa leen joxoon lañ yoroon yóbbu nga booti xarnu be tijaani reccu nañu tey xam nañ ne béy du suuru boy yaa man a may lu ko doy ma tee nga naatal xarnu bi bawal bawal jolof jolof mboolem pëlëg naar ak wolof kéendul ko ami yëpp sëriñ bi jeexul xarnu bi koo xam ne daana ami jaag daami angaara ke jóg mi an ma am deen mu jeeg sëriñ bi geesul xarnu bi ku masa am yaari wata soxla na ren ñaari mata te munte am jagu mata sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana mi taax tey mi ngeegi ne bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi kër yaa ngi weet ba ne cundung lan yeñ yoroon dabi korong ñu dooni buur dafi koyang sëriñ bi geesul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoon peñ nañu yaa wootiit fay nañu yal nañ yee ci xarnu bi naar yaa ngi yel waana kaxaar tubaab yi sax perte nañ ñi leen gëmoon peñ nañu yaa wootiit fay nañ yal nañ yees ci xarnu bi ña tukki wan far nañu lang fa njul dee seen falang adduna yaa kanoo weleng sëriñ bi geesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan ak a xaar cheikh buñ xamoon ak dellu fa jaar kenn talatul loo joxe naar waaye mbàkke geesul xarnu bee waaye mbàkke yuuxu nan ba dee wallu noo soo yeexeenu dee mel ne kuy ramukku dee yaay til waa xarnu bi yow yaay donay muhammadu tiyaar nga sharab amidu tiyaar nga booti ahmado man ngaa defar waa xarnu bi man ngaa defar bi teeki biir defar nga baa dooloo keboor yaa di bi asal baag di beer càkk muriti xarnu bi man nga kanam man sa gannaaw loo sant yàlla amu ne waaw loo wax fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi chambir a paate na ak dërëm na xarnu bi paam ngaram te am dërëm tooku gam nga may njëriñ waa xarnu bi ma leebu gaay le xamul waaju xamul des koy xamal subaana yaa kamat kumal yaa neexawan waa xarnu bi nan far waññi ko tagg daam ngir mu oonu may li jombi ma am booleeg muri daw dira am ak cantaxar waa xarnu bi bamba mu ne islam misaal yaa gi jur waa Sénégal defu la jàlle genn gaal say du sa tool xarnu bi Cheikh Bamba yaa di mbambulaan ku soobu dootu ñaane naan ku mane dey di mbaane teen say kaasa mandal xarnu bi ku soobu gennaali derem bekkoor bi dootu dem këram kono corom kaasum ngërëm du xiif du mar ci xarnu bi géeju ikam gim daa dëtëm bane ko secc moo ñoñom monsieur ko a nandal ko xam toqen bi doy na xarnu bi luum loona fooreewe yoon raam loona kànge mbi wan
daanu ne bari fi newoon amul niroo ji xarnu bi sharop andaari xam-xamam mu seesu caanatal wujëm ayam nga sool na ñu wujëm amul ci xarnu bi fekkoon nga dabi ne xareet mu soppi leen nag watay sareet du leen gëneel bañ na sareet wàccee na moog waa xarnu bi talib na maali beesi taax te xalimaam du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàttaleef ci xarnu bi day duusu donga yi de tem duusu jalaañoo cib danam muy géegiril waandi janam te mustafer ci xarnu bi mbambaa di géej ngu tabbi géej fekk fa géej ne ko ngiij mu di cër yare ba ne géej ñi bisi tool xarnu bi lu baax du baax ba weesu baax waaye sëriñ bi jàll baax baax ngeen fi xotti baax baaxaale gaayi xarnu bi waaju la sopp dal li baax waaju la weddi dootu baax waajoo gërëm mu gandi baax waaye ko war na xarnu bi waayam di ñit gaari ti laax dootu li mboox sagar di daax loxoom du daar de ci paax ku weddi laajil xarnu bi ku weddi lii demal lagan isaa di mbar mu manu gan yaaram la wuute naag sagan bamba ko ñaag ci xarnu bi nga ne li daam yi gën a tuut xel munu koo takk di root mbaa xalimaake daay ko lottal na mboolem xarnu bi xar baax raw na koy xiyaas lu xel dajul deesu karaas fug raas raw na góoru faas cakkaa ñi teewi xarnu yi moo jara way bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ñi daawel caraw ngi li mi def ci xarnu bi seex bamba yaa bari njariñ fariñ nga wuute nga ak këriñ sëriñ si yaay seen sëriñ yaa ma leeral xarnu bi sëriñ si ñoo doon fata foor sondeel li mel ne lumière jant la moom faw xana weer leeram gi dar na xarnu bi seex bamba yaa di manduwaar waajo tabbi dootu réer yaa jënd say gaaya di weer leeri gandoo ci xarnu bi nun sooba nan la jàllenu waay mbàkke bul dem bàyyinu yomal qiyaam yóbbaal ne tiyoobu mbooleem xarnu bi seex bamba yaa ngeen ji kenu sa jën yi doy nañu dono soo doon fetal di ak kanu say bala mokkal xarnu bi bileehi wéer non ci yow mooy nen ci yow lu mën a xew ngir urwatul usxaadu sew dee su ko dog ci xarnu bi seex bamba yaay ngeen ji wurus foo génn xànjar daldi rus gor su la waaji dootu rus doy nga takkaayal xarnu bi def nan la ngay sunu takkaay di sunu biting di la jaay yaa gëni baay dañu ne jaay yaa gan xarit di xarnu bi Cheikh Bamba yaa dib li bi door lambur de wuti naa ki coor sëriñ soobuñ sa mboor nde ko ñu naatal xarnu bi Cheikh Bamba yaa nu mat borom fekkoo ci àddina morom tooñoo borom tooñoo morom til nu tooñi xarnu bi buur yàlla jox na lay mi daay diiwaan yi xam nañu sawaay waajoo gërëm këram du daay yaay kerkeraanub xarnu bi Cheikh Bamba yaa dib kerkeraan ku jëm ci Yàlla na la ñaan soo doon tur de alquran yaa boole booti xarnu bi def nan la geeg bu dee fi yeeg te def la mbar mu dee fi deeg keleñ mi nga bari jeeg sabul ci mboolem xarnu bi yàlla ala jiital ca qadim tudde la ahmadul qadim jiitu na adama ki doom jiitu na mboolem xarnu be yow ma aja baabi bale tubaabi juuyo wala la bamba not ñu naa ale nota ale gaay xarnu bi sorob de goom la leen ne naat te doqi gooy ñi sanaat ñëpp nu talibaat kenn yënguwul ci xarnu bi mu jàll toog ca gàngu naay buur yàlla rang koy mi daay diiwaan bi jox ko seeni gaay keroog la atte xarnu bi bilaa bambaadim kelang moo jàpp seytaane weleng bëtër ko rendi ca gabong ñibbi soo ko xarnu bi xataltu fil beeru leyin kab kabonat bun amin maa lemin wala min moo ko waxoon waa xarnu bi yonent beeg ahlu badar ñoo dakko quartier kër seytaan ermeli ser labbi dew ci xarnu bi gabong ña xam nañu biram galwaaña xam nañu biram lambar na seera nañu biram seer soor na xarnu bi keroog labbi na waaw maara bu bii bu leen ci gaaw leeram gi sar na asamaaw sar na suuf ci xarnu bi tubaabi na ko nan maro soldaar si na an kabun mero labbi na kabun waro ñibbi li dif nga xarnu bi te gaañ la asamaaw bari yëpp bu ala nañ na waaw goran yi day na sa gannaaw ndéewum nga lambi xarnu be kaaraanga yaanu ko xamal maqaama yaanu ko amal kaaraanga yaanu ko defal yaa sutura al waa xarnu bi ale karak jaama gorok te doog sëriñ buura ki dak bokka ki jaambur ñëpp a jak
jaaraama daam ci xarnu bi li nit ku ñu la nit ku weex diggante askan jeex fu nekk daam def na wab seex bu mën a yor waa xarnu bi bindee fi yaa leen fali buur ku ma sa xëy taal baboor di xeliyaat ta aji foor fajoon nga aji xarnu bi soo daan si war ne ne nërëm diilaan war ne naam ñëpp di sant kay gërëm ngir yaa defar seen xarnu bi ko merci naa la merci ñoom fël yaa ngu na mujj doom wala fi ne amoo morom yaa dambe teggi xarnu bi kenn dootu dox kem ni nga dox kenn dootu wax kem ni nga wax kenn dootu jox kem ñi nga jox dara leewan nga xarnu bi limaamu saxraane kamal téeréem bi bambalay misaal giñ na mooy aboori jaal xut bi yoon ci xarnu bi mbooloo mi xaw séewe yoon yaa soobi njëriñ awoon wamman nga ruñ yoroon dekkal nga wirdu xarnu bi xaadiru yeesal ngay biram tijaan yeesal ngay biram saasali yeesal ngay biram kunti jox la xarnu bi lottal nga ñooñ sariyatu sammal nga ñooñ aqiqatu sa ngéer mi mooy tariqatu moo gën a jub ci xarnu bi waram kurse daa aji ak gaa ngi daan siyaare ji yaa tax ñu daa siyaare ji sëriñ si wan ci xarnu bi wamman nga naar yeeki wolof xalaan nga yoonu tasawuf sëriñ fi yaa teeñi suruf jàlle nga leen ci xarnu bi roy ti bi xut bi nga woon kii ma an lab daali nga woon kii daay law taadi nga woon ak nu jabaawe xarnu bi xut bi yow lañ daan fegoo natt ye góor ña daan tegoo la seex yow la ñuy sagoo bay laa gi daaye xarnu bi naar yaa ngi am idaaye tey tiijaandi laa gi daaye tey te musu ñoo weesu bu rëy yow la ñu roy ci xarnu bi Seex Bamba yaa di am nawet sebbi nga tooy nga gépp wet bay nga mu ñor góob nga ba fat man nga dundal waa xarnu bi dundalu noon di song njaboot wadu neenu wàkk boot te sutaal nu may nu mboot neen emeen xarnu bi yaay fekk waay njoranda ay nga ful ko boole ko ki gaay na doomi ma am seyna bu njaay lampi bi woon ci xarnu bi mur yaayar seen ngaram seen si moor seen xorom bañ la sul ñi ne xeram fajal na aji xarnu bi Cheikh Bamba yaa di eng ndiyoor sëriñ si ñoo doon njawli beer waagil na mu falu buur saleem gi neex na xarnu bi wasaabiqoona saabiqoon yàllaay borom kun fa yakkoon ay waaye gaay yu jëkkoon ñoo yóbbu booti xarnu bi ñaraf le woon wodd na leen ñeerif le woon sedd na leen roye gëmoon wammat na leen bañ wammata ale xarnu bi ñaka bëggoon seexal na leen ñaka bañoon suuxal na leen ñaxat di woon neexal na leen bañ del si ànd xarnu bi Seex Bamba yaay gay nag ñaloot ak ndaama soowul somboor soo doon weer di weeru koor mbaa weeru gàmmaw xarnu bi faddal nu ndaamay di daan notal noonu buñ nu daan jàggi lu mbër yi bu ñu daan te def nu mbër ci xarnu bi Cheikh Bamba yaa matub sëriñ yaa xooti bir te yaa xarañ waane wi yaa raw marañ say gaala jàlle xarnu bi soppinu ay wagoo ki gaal teeb sa marchandisum aal te yóbbu góoru Sénégal def nu masin ci xarnu bi Cheikh Bamba yaa matub sharif mbàkkeeg bu soobe dootu soof seen xol yi war na ne gërif maam jaara tiim na xarnu bi sigal nga waa Mbàkke Bawal Mbàkke Kajoor yaa leen bewal penku Bawal yaa leen defal di tax ñi siiw ci xarnu bi Mbàkke di mbag Mbàkke Xewar ak Mbàkke Bari Kër Sayar saa ñànka Bamba aleen defar dañuy defar waa xarnu bi askanu kër Mama Aram yaa tax waa ñu gërëm mu ber këram ami dërëm daagu rusu ci xarnu bi Daaru Salaam Daaru Minan daar ye fi kulli samaan yàllan joxoon lañ yaraan ku weddi laajal xarnu bi yaa tax ñu dooni capital nu roowu ñook fakkataal am nañu barke am malal ñoo gàddu mboolem xarnu bi sa daar yi loppita an ku ragg war na lay dagaan ku ñëw nga jox garam mu naan docteur bi yaa faj xarnu bi raggi xol ak raggi yaram yi ak ragal joxe ngërëm jara gi war nañ laa gërëm ngir yaa wéral seen xarnu bi fekkoon nga réew mi defi ndóol fekkoon nga ñépp defi gool yaa tax bay ni na li bool yafal nga mboolem xarnu bi fekkoon nga ñii defi la fa ñii daanu far bane fëleñ ñu ku ñaan jabar mu bañ ñii mel ne man ci xarnu bi yaa dikk jàng ña fi demoon jànganti bi yëfi dangoon yëkkati ne suefoon bañ mën a mat xarnu bi amal nga gaay amul woon xamal nga gaay xamul woon feeñal nga bëri nëbb woon
dekkal nga ruuy xarnu bi sawaay di ñeewaay keneen sawaay du xàcc jëm feneen deesu la xam di gëm keneen sa dine doy ne xarnu bi taxoon nga ruuy dajaloo tewo na koy falu lislaam nga mu amee xarnu bi xali nga ngir mi ba mu weex ku caawoon mujj na seex te musula jadda ka jeex bu yow mboolem xarnu bi dekkal nga julli juróom ba caddo yaa ngi jàppe woom te feeteloo ban amigoom yaawan diine xarnu bi sunna si yaa ko dekkalaat tër bi yaa ko eesalaat te alquran yaa ko fulaat yaa binduloo woon xarnu bi fekkoon nga nuy waña katoor di takke ndombay takke coor yaa sampi daara fale boor te saare daara xarnu bi soppi jigéen ñi muslimaat ñuy dew góor ne musinaat rekki takkaay seeni baat di mur daddu xarnu bi yaa tax ba ni sellali jëf yaa tax nu tekki nun wolof yaa tax ba ni way di walif xamal nga gaayi xarnu bi jirimi yaa di seeni yaay baay yaay seeni baay miskin yaay seen jaay yaay weeru aayu xarnu bi ku jooy fi yow nga noppiloo ku xiif fi yow nga regguloo ku mar fi yow nga mandiloo mandal nga góoru xarnu bi bileehi yaamat la nga doon noo seddu teggi cër bu doon wàccal damul lagul te teen ndeewum nga lambi xarnu bi mboolem saabatu rasool ak bari daa tagg rasool mel nga ne bay nga seeni tool bayaale tool yi xarnu be kaab da daa tagg rasool bu sheyru daa tagg rasool asaan daa tagg rasool camma nga leen ci xarnu bi yaaraw ña daa janog rasool ngir yaa liggéey ba musool ba def xalifatu rasool kawe nga mboolem xarnu bi yoon wi ngaaw baraw mbindeef ba def dooni gën ñi mbindeef mu neesu koo xamal mbindeef jomm na mboolem xarnu bi diggante mulki ak malakoot ba sar ca pey jabaroot kenn musta boole seeni boot lut bamba bàjjeb xarnu bi aras daan giseeg boroom kursi li xamee solom di wanda faley meteel di folli zeebi xarnu bi moom la ñu may noorul jalal dal ko may nul jamaal mu boole koog silu kamaal leere mi dar na xarnu bi gaaleer ci lay jëñe cubeel gileer ci lay ñodee ngëneel kamaal ga lay faley meteel seexal na mbooleem xarnu bi yàlla daa sukkandikoo yonnen la daan jottili ko jibril daa dimandi ko ba jot ci booti xarnu bi téere lay wettili ko durus ga lay moyandi ko pexe ya noonu daa jago ba tana noonu xarnu bi talif la daa jëfandikoo ma fo la daan gàggandikoo ikam la daan suggandikoo moo nandaloon waa xarnu bi tawxiid la daa xamali jaam ikaale xee subaam riwaale xee nekaam du jëw du jànni xarnu bi fu mu toll nag day tëgg rasool du war wa tey dammi rasool du def dërëm ci ta rasool mooy genn góor ci xarnu bi dem jàkka moo ka taxanooj jul ne fii rakka bëggeej añ makka mën ne ke ngeej fadilu añ na xarnu bi njool makka daal lay sigi ree soo ko tuddee mu daldi ree gi ñaane daaw ñu sore ji koomi waar na xarnu bi fam na ci xëylen bi yaa ju këy raw yooy law li yaa moo raw xiyaalet bi yaa danam amul ci xarnu bi dëdëm gu mat gi mu sago ak am gu rëy ga mu jago ak muñ gi rëy ga mu sago mu sa tawat ci xarnu bi na téeméeri yem daa tego te teew ko ànd ak sago te ami bu di fego te du ko fekk ci xarnu bi duniya da ko nan gannaaw Mustafa aliyamu laaw jublu ci yàlla ne njanaaw wakiilu da du xarnu bi bëggul galen bëggul midaay bëggulu ab tubaab di jaay jaayante naag yàlla sawaay gàññe na mbooleem xarnu bi bëggul fasak nag ak gëleem bëggul xarak ba ki doom bëggu te am sàqi njuróom du jaay du jëndal xarnu bi bëggul am junni rong bëggul dox du yori bong mu ama sa dox bareem gabong dellu si fii ci xarnu bi dërëm du yàq ab dërëm wurus du tax mu ras batam nawul dërëm xeebul përëm moo gën a wuute xarnu bi dërëm xamee ko xandeer diinaar xamee ko ganaar kuy waar bamba doy ne waar ca yàlla bàjjeeb xarnu bi bindee fi yëpp a yam fi moom alal yëpp a yam fi moom bëggul bañul du xeeb du yéem moo gën a wuute xarnu bi bawal bawal akob ajoor sàmm ki baadoolo ki buur ku laaj ma jox lay chamour tey ne ngi des bi xarnu bi mbàkke gënal fa am guyaar kon mi mbàkke taar bi kaar kenn du ko may sëriñ guyaar xamul ko bon ci xarnu bi tabax gënal fa bi baar angaar gënam shabaar bari gënam pataar kon du fa jóg ci xarnu bi wolof gënal fa mi naar gànnaar gënam mbayaar kon taaxi Njurbel du fa jaar ba def jumaa ci xarnu bi wata gënam saxaar mbëni gënam daqaar rusulu yelwaan ak axaar ba yàlla jox ko xarnu bi
màggat gënum sixaar ndawit gënul kibaar njàccaar gënu gumba gu taar gu jox tumam ba xarnu bi bambaay borom kun fa yakoon moo doon ahmadu lemin moo da amul xejje ki seen moo yërmandey waa xarnu bi baatin la daafab di nu joor du mer ba di ka door mboolem jigéenam aw góor defar na leen ci xarnu bi tarbiya lay yare goneem tarxiya mag ñaneen fa moom tasfiya bëri dee fi bañ mën a wamat xarnu bi diraale xamal goneem inaaya moo di ay jikoom wilaay defal borom cofeel gu am ci xarnu bi cofeel gi moo ma ko xamal xam-xam bi raw na sama xel leeram gi fee na sama xol baawaan ci gaayi xarnu bi moo tax ba dootuma selaw cofeel gi teena maa nelaw maa ngi wandeel na ngelaw dootuma toog ci xarnu bi leeram gi dal may tex-texaan saaxel dem ba paraxaan manaan ba mandi coraxaan di buusu gaayi xarnu bi Seex Bamba yaa di sin imaam yow leen teg fa sun amaam yow loon doyloo ba fa saam ramul nu mboolem xarnu bi sëriñ siwan dañoo texam ñee yanne ñeex ba xeram Seex Bamba moo safoon xorom safaale mboolem xarnu bi ku leen faboor nag tekki balaas jël Bamba tekke bee balaas kon dey moo seeni balaas Mbàkke du maasum xarnu bi xaw si mooy seeni limaan moo sàmmu antek alquran addition bi reñaan moo ko xamal waa xarnu bi moo am fa sa atu lisaan laay moo xam seen cosaan moo xam li wàcc asamaan jëm si xarnu bi moo am maqaarijul uruf lamiñ yaaram lañ koroof mooy weykatub gan ji mindéef maa weykatem ci xarnu bi mooy mujj saati adnaan yi wàcc aqiru shamaan dara mu xeet wu jëm ji naan tuuba li ahli xarnu bi tuuba ñeel na koy murit waylun ñeel na koy marit yàlla na Bamba def murit ne leen amin yeen xarnu yi jox naa la faw sama xol saabum gënee la may seetal teru malaane sama xol footanu gàkki xarnu bi Bamba dangay boromi may te nunu def boromi mooy moo tax nu sax fii di la way ndax te nga jéggal xarnu bi way nu ngir bëggi dërëm Mbàkke dañuy sàkku ngërëm fa bis bi yàlla di gërëm xeet bi newoon ci xarnu bi yow mi liggéeyal sa borom baam ngërëm xayra xadim wàlli say njuróom yow ma yàqoo mu xarnu bi tabbal nu jànnata nayim te ànd fa ak si ëpp doom wunti yaa yor seeni doom te jil dugal waa xarnu bi ril waan ti ñi li ngay wi jox na ngeen di la doy waa ji la soom mu dalli wi yaame caabi xarnu bi nopp la jël nag ca ileen yàlla gërëm na la ak lemin yoneen gërëm na la ak ñeneen ak xulafaawi xarnu bi ak mursalin ak len biya ak taabiin ak lawliya jinni ak malaaka yi gërëm na ñoog waa xarnu bi yoral sa bong nag te dem fanaan diggante kaw sarak gi naan nottil te lekk nag te naan jaajëw dawar nga xarnu bi alhamdulillahi na ngeen di sant rabbal alamin dooma di bàyyi kii du keneen man naa defar waa xarnu bi yow mi la geel Mustafa bul fàtte am di Mustafa ak doomi bàyyi Mustafa ñoo ame bu di xarnu bi man na xalifatul xadim fena palaas man na doom te am na xam-xam ami koom man na am musal wa xarnu bi noppee gorek talal nda joor la moome Saalum ak Kajoor ku laaj mi joxu lay chemour te musta gantul xarnu bi taabaar njool Aminata yaa doon njool Aminata Tuubaa sun Madinata yaa weeru tim waa xarnu bi yaa neexa way te neexa taas ngir xarnu bi amoo ci maas dale fii weesu faas yow lañ jébbal xarnu bi raayow nga neel wa yaa ko yor yaa tegi tur bi daw basar ngir naaru góor ak fasu par rawantewul ci xarnu bi mboolem si xaarin wa kibaar yaa tax ñu tabbi ci saxaar di wàcc Tuuba ngan ji gaar noppal nga gaayi xarnu bi robine yaa ngay walangaan nuy naani kaw saraag gi naan dootunu tappaatu siyaan jaajëf defar nga xarnu bi jumaa ji nag yaa ko taxawal yaa teemu naax saay new yaral naa la mu yàllan ko motali amiin war na xarnu bi yow la Suleymaan xamaloon carrière ba doja fa desoon jumaa ji bayti tabaxoon moom ngay defal waa xarnu bi Daawuda
bambalay misaal baytil muqaddis naal wuji borom ba kamaal taaba defal ka xarnu bi ndombay ngëneel yoon ca maam yey sati kokki ak ndaam boole nga kook ngëneeli daam rango amoo ci xarnu bi murid yi jox na lay idaay tubaab yi jox na lay midaay sultaan nga boole kook wilaay yaa ma tàggat xarnu bi yàlla yaa ma tàggat xarnu bi